dans toute sa splendeur, l'arbitre Sifflena. Paye, dimanche 8 juillet 2012, Stade Mbadio, 19h, 18 minutes, Sathiès ak Moussa Dioum, Titi Djigéw bi, Sathiès fena gaay jog len, combat bi jeexna, waye lu jeexagul, la fi gis, ni ngi lewto, wa lewato bu xawal tour nak, waye Sathiès, xam nga mom mu déclencher rek ci kaw mu le jëm ci, waye ma xam ni, ki nga xam ni moy Moussa Dioum, tank lay beul, yaa yek Moussa door na Sathiès, ramassé nako daan nako, daan nako, du mo, matul minute, matul seconde sax, ay seconde sax la, du mo, ci kaw mu jëm, Moussa da doon door, Sathiès songo ak mom jël japp ko rañan ko dan ko jël bu sa bu gaaw malik li betul ken malik victoire éclair de Sathiès le fils de Doublès continue sa marche vers les sommets de la reine 9 combats 9 victoires attention waaw li wor wor moy ñom ñaar ni ñu ko bëré arbi souf la na Moussa xamul ko Moussa ci mu dor Sathiès dal ci souf songo ko ñu ko dor souf xamna tay ball ngay def contane ma nga tok ball ngay def xol ba sedd na duma la tok souf la ilaha illa la berebe gaaw malik ken musul gis ni ay seconde la ay seconde rek mo tax ma ngi seconde dal wala 15 seconde bu ko maté leur dina wax gamu mu dem lajal ma arbitre chrono bi mais affaire bi gaaw na ba jaxal ma mbeur day songo malik tay ji bu songo won li du ko am gaaw na la la duma ne sa ngi wax ama neex affaire bi gaaw na trop waaw lamba demé ni quoi gaaw na lol gaaw na lol ay cho waaw jangatal ma action bi waaw mo dafa ci sanga mbeur nga waaw dafa déplacer door crochet gauche saway bu ko jël ko c'est facile quoi loxo bi mu yëkëti mo dox saway bëtt ko loxo bi mu yëkëti mo tax ñu bëtt ko waaw nak déplacement bi loxo bi ñuy jog mo waral ko gis nga dafa déplacer ci crochet bi waaw crochet bi baxul quoi dafa wona jam waaw baxul quoi tan na ma daw jël ko waaw mu jël ko waaw non